dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi moom mi fi nekkoon jëwriñ gi ñu dénkoon nag wàllum tàggat yaram waaye itam jiite woon kër gi di LONASE di Lat Diop moom nag jamono bii mu ngi ci ay guddi yu nga xamante ni bëtam du gaaw a set ndax nag moom ci enquête bu nga xamante ni daal am na ko ak ñi ko doon laaj moom muy tontu nag tudd nañ ci mbirum juróom-ñaari milliards ak itam immeuble bu nga xamante ni moom Lat Diop daf ko am ca bitim réew moom mi sax ñu ngi ñee xam ne que daal am na ab dénonciation bu nga xamante ni daal ki fi nekk administrateur kër gii di 1xBet Sénégal nag moom moo ko daal def li mu xam ne daal moom moo di jox na Lat Diop lu ëpp juróom-ñaari milliards ci suñu ay koppar waaye tam sax tudd ci ab immeuble bu nga xamante ni daal mu ngi foofee ne ci diwaanu France lu ci mënti am daal moom Lat Diop ba tey jii nii kenn bàyyeegu ko ndax nag mi ngi en position de garde à vue lu ci mënti am daal moom Lat Diop sax tey jii nii ci altine ji war na janoo ak procureur de la République moom nag Lat Diop sax lu mu xam ne rek moom moo di moom du benn corps de contrôle bu nga xamante ni daf ko daal di épinglé ci mbir yooyee ñuy tudd lu ci mënti am daal moom li mu jàpp rek moom moo di mbiri daal dafa am ñu nga xamante ni jamono bii dañoo taxaw temm ngir daal di koy liquider politiquement ba tey rek ci wàllum immeuble boobee nga xamante ni daal ji nañ ko waaye itam ak xaalis boobee li mu xam ne daal moom moo di loolu lépp daal du benn dëgg kii di avocat am saa itam di kenn ci ay avocat am diwo ki turu maître Alioune Badara Fall li mu jàpp rek moom moo di histoire boobu dañ koo sos rek ngir bëgg a gàkk deral ka nga xamante ni moom moo di Lat Diop waaye itam bëgg koo liquider lu ci mënti am daal jamono bii nag mbir moomee sax ñi ko initié rek ñoom ñoo di waa pôle judiciaire financier ñoom nag jamono bii lenn rek moom moo nar a nekk seen liggéey daal mooy fexe daal ba lépp lu nga xamante ni ay koppar la te réewum Sénégal moo mën ko ñu daal di koy lekk ñu fexe koo nanguwaat ca na nga xamante ni daal ñoom lañ jàpp ni dañ koo daal di jël. ba tey rek itam ci mbir moomee sax ñu ngi ñi xam ne que daal moom Lat Diop mbiram bu ñu moytuwul dina am beneen tournure ndax saa itam ka nga xamante ni daal moom moo ko jiiñ di Mohamed Dieng ñu ngi ñi ko yëgle ni ko itam sax bu moytuwul moom itam dina dem foofee ne ci division des investigations criminelles ngir amal fa ab confrontation bu nga xamante ni daal li koy wundurat moom moo di kàddu yu nga xamante ni daf ko daal di yëkkati jëmale ko ci ndodd kii di Lat Diop nekkoon fii jëwriñ gi ñu dénk wàllum tàggat yaram keneen itam ku nga xamante ni dañ koo téewoon ba tey nag ay mbiram bu ñu moytul dina gën a doy waar moom moo di snapper boobee ñuy woowee Jérôme Bandiaky moom saa itam gannaaw daal ba nga xamante ni waa dicté nañ ko ba placé woon ko en garde à vue ñu ngi nii xam ne que daal ci weekend bi yóbbu nañ ko ci ab benn kër bu nga xamante ni daal nee nañ sax benn député bu siiw bu nekk ci coalition Benno Bokk Yaakaar moom moo ko daal di moom kookee sax dañ ko yóbbu ba ci kër googu waaye itam gis nañ fa daal ay mbir yu bëri yu nga xamante ni lu ci mel ay arme ak yeneen ak yeneen foofee sax biñ ko fa yóbbee ñu ngi ñi xam ne que daal buntu yi dañ ko mujjee daal di dajji ngir xool ana lan moo nekk ci biir foofee waaye nag moom Jérôme Bandiaky daal bu ñu moytuwul mbiram niñ ko yaakaaree du yombe noonu ndax itam am na ay mbir yu bëri yu nga xamante ni commencé na ko ci tudd wasaay waaye itam sax di ci tudd ñu nga xamante ni sax jamono bii dañoo jege loolu nguur gi nga xamante ni jamono bii ñoom ñoo nekk ci bopp réew mi waaye nag moom mi nga xamante ni moom di Jérôme nag ñu bëri daal dañoo jàpp ni am na ci ay salbulo yu nga xamante ni ci moom la jaaree ba daal di am kon daal li olof njaay naan caaxaan faaxee jamono bii loolu lañ nemmeeku fii ci diwaanu Sénégal bu dee saa itam am na ñu nga xamante ni dañoo jàpp ni daal am na lu ñu takkee ci nguuru Macky Sall am na ci itam ñeneen ñu nga xamante ni jamono bii dañ leen a wax munoo leen génn réew mi déedéet alal tata li pulaar di wax daal fii daal munoo fii génn ndax nag ñoom ñëpp daal képp kenn ñoom ko nga xamante ni yoroon nga sa passeport diplomatique bëgg a génn réew mi daal dañ laa ne kat fii nii muus du fi naanee ñeex ndax nag munoo génn il faut nga xaar ba jàkkaarloog ñun laaj la nga tontu ñu soog a nekk ci jàmm mbaa itam lu ñuy jëflante ak yow ñu jëfle ko ak yow kon nag jamono bii daal bëri waana ay ministres yu nga xamante ni sax mënatuñoo lekk hamburger mënatuñoo lekk pizza waaye dem sax ceere mbuum sax pour ñu saxami ko dafay daal di jafe lool ndax nag jamono bii am na lu nga xamante ni mu ngi leen di xaar moo di ay rapport yu nga xamante ni am nañ ci ay droit d'explication lu ci mënti am daal jamono bii nguur gi nag ñoom fowlu wuñu te itam sax fowloo wuñu kenn ndax nag la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax naan jubal jubbanti moo war a nag jamono bi daal ñoom ñu ngi jubal seeni ay mbir daal fexe ba képp ko nga xamante ni daal ñu ngi lay tudd ci yenn njuuj njaaj yi nga taxaw ci kanamu àttekat yi mbaa itam sax ña nga xamante ni ñoom lañ dénk loolee ne nga daal di leeral ca booba jamono nag moom mi fi nekkoon njiitu réew di président Macky Sall mi ngi wéy di leeral nag digganteem ak ña nga xamante ni jamono bii ñoom ñoo fi nguuru moom Macky Sall
nag jamono bi maywul benn yotaa ndax nag ka nga xamante ni sax moom moo di njiital groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar di Abdou Mbow ci ab téléphone nag la ko Macky Sall daal di woo ne ko jottali ma li muy wax waxal waa Sénégal nag képp ku jàpp ni daal dafa am benn maanaam combine boo xamante ni dafa am wala benn négociation sama diggante ak ña nga xamante ni jamono bii ñoom ñoo jiite réew mi wax leen daal loolu ñoo ngi nax seen bopp ndax nag man sax pour mu ngeen xam leen lépp lu nga xamante ni daf ma waroon sama diggante ak ñoom pour gannaaw bu ma nekkee président loolee nag robinet yëpp dañ ko daal tëj diggante Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moom moo di président am di Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom nag Macky Sall loolee daal la daal di wax ca kaw a kaw mu ne sax xam naa ni instant bi am na ñu nga xamante ni ñu ngi sikki sàkk ci ab deal bu nga xamante ni amoon na mu ne waa yéen dama leen laaj ba xam sax bu doon deal dafa am sama diggante ak ñoom est-ce que dinañ tëj samay robinet ba lépp lu nga xamante ni daal samay droit la en tant que ancien président de la République du Sénégal ngir ñu daaj ma koy xaj moom Macky Sall nag tey jii la gën a mën a politique tey la gën a taxaw ndax nag sax nee na gars yi taxaw leen det xaar ma lépp lu nga xamante ni daal réglé la ci élection législative yu ñu jëm loolee dina ko def ba mu mat sëkk moom Macky Sall nag daal dina gars yi nag bu kenn xoof bu kenn tiit bu kenn jàkk Macky ngi ñëw dal seen kaw comme ni ko gars yi doon waxee waaye ca booba jamono itam ka nga xamante ni daal moom moo nekkoon candidat am ci élection présidentielle yi ñuy weesu di Amadou Ba moom itam jamono bii sax ñu ngi ruumanaat ak ay coalition yu nga xamante ni ba xam nar na koo amal diggante moom ak waa PS waaye itam sax ca boo yeneen jamono sax suñu yeneen taskatu xabaar ñu ngi naan sax ndax waa parti démocratique sénégalais ak Benno Bokk Yaakaar ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa taxawu Sénégal duñu boole seen doole ngir janoo ak nguur gi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk Pastef nag ca boobee jamono sax ñoom itam ñu daal di lancer rek seeni coalition bu bees tuddee ko coalition Pastef maanaam daal coalition bi daal waa Pastef ñoo ko tax a jóg lu ci mënti am sax itam loolu nag mel ni sax am na ñu nga xamante ni bokkoon nañu ci coalition Diomaye président jamono bii ñu bëri ñoom dañoo mel ni sax dañoo daal di frustré wu kenn ci ñoom da dikk nga xamante ni sax moom la ñu dénkoon lii di solde fii ci diwaanu Sénégal ci nguuru Macky Sall di Charles Émile Abdou Ciss moom nag li mu xam ne daal moom moo di njàkkare ak islam waaye itam mberteel bu mag a mag sëkk laam gannaaw sax ba nga xamante ni daal ñoom ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Pastef ñoom ñoo jàppale woon kii di njiitu réew mi président Diomaye Faye ba mu daal di falu moom Charles Ciss nag daal ne xam ne sax moom daal dakkal na lépp lu nga xamante ni daal collaboration la woon coalition la woon diggante moom ak ki nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak itam waa Pastef ak li ko ajurit ne daal man daal génn naa ci ba seet seen coalition ngoog jël leen def leen ci lu leen neex ndax nag man Charles Émile Abdou Ciss respect laa xam considération laa xam ndax nag ba muy métti ñu naan coalition Diomaye Sonko Diomaye mooy Sonko boobee ne jafewoon na lool ngir taxaw jàppale waaye nag moom Charles Ciss nee na dafa taxawoon teem rek ngir jàppale ka nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi président Diomaye Diakhar Faye daal di àgg tey ci bopp nguur gi moom Charles Ciss nag njëkkoon a des sa ab bataaxal bu nga xamante ni dafa doon dénoncé maanaam groupe WhatsApp yu nga xamante ni daal moom Aïda Mbodj daanaka moom moo jékki-jékki rek daal di tas groupe WhatsApp yëpp lu ci mën di am daal jamono bii ña nga xamante ni ñoo jàppale woon njiitu réew ba mu daal di fal daal ñu bëri ñoom commencé na ñoo wone ginnaaw donte nag Charles Ciss dong moom moo daal di signalé wu am na ci itam ñeneen ñu nga xamante ni jamono bii dañoo daal di mer ba fut ndax nag gis doxalin ba nga xamante ni daal jamono bii dañ koo commencé doxal jëmale ko ci coalition bi parti bi kon nag jamono bii ko dul patriote maanaam ku bokk Pastef bul seen sa bopp ci liste ngir nekk ab député ca boobee jamono nag moom mi nga xamante ni moom moo di leaderu gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany moom nag la xew Touba daf koo soxal loolu ba tax sax moom foofee dem daal di waxtaan ak askan wi ca la nga xamante ni jamono bii nii moom moo fa xew moom saa itam daan ne yëkkati 5 millions daal di koy jox benn kuréel ka nga xamante ni daal ñu ngi foofee ca diwaanu Touba Mbacké ngir daal di jàppale ña nga xamante ni daal ñoom ñoo loru ci wàllu mbënd moomee ne moom nag li mu daal di wax rek moom moo di jot na sëkk nag nguuru Sénégal gën a bàyyi xel ki taxaw waaye ki ña nga xamante ni nag jamono bii ñoom ñoo loru foofee ne ci diwaanu Touba moom Bougane Gueye Dany sax ñu ngi ñi xam ne que daal mbir mooy mu def ñu bëri ci askan way Touba daal na ñuy kontaan ci moom ay itam yemul foofu du Bougane Gueye Dany dong ndax itam meerum Dakar ba daal di Barthélémy Dias moom itam daal ba nga xamante ni mbir mi compliqué ne daal ab moto pompe bu rëy la daal di jël mobiliser les moyens dem ci Touba Mbacké nag daal di sukk ca kanam Sëriñ Mountakha Mbacké waxtaan ak moom ci la nga xamante ni moom moo di situation dëkk bi waaye itam sax fexe daal ba mobiliser les moyens ba lépp lu nga xamante ni daal mbënn la woon foofee ne ci diwaan Touba ci gàtt-gàtt ak xat-xat ak yi nga xamante ni nu mu jàmpee loolu daal fexe ba daal di dégager ndox moomee nga xamante ni jamono bii moom moo tere nelaw waa Touba lu ci mënti am daal moom bi nga xamante ni itam moom moo di Barthélémy Dias acte boobu itam ñu bëri ci ña nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo foofee ne ci diwaan Touba daal nañ koy saluer lool
gannaaw mbënn mi nag itam la nga xamante ni moom moo di accident de la route ba tey ret mu ngi woy di lëmbee réewum Sénégal di faat ay bakkan ndax nag diwaanu Kédougou nag foofee daal ñaari gendarme yu nga xamante ni daal ñoom ñoo fa nekkoon di daal di def seen liggéey daal la ab camion daal di ñëw mbëkk leen kenn ki nag ci saasi la daal di ñàkkee bakkanam faatu wuy ji boromam njàng yàlla xaare ko aljanna keneen ki itam daal jëlee ci la nga xamante ni moom moo di ay gaañu gaañu yu méttee métti moom mi nga xamante ni nag moom moo di gendarme bi sax ab néewam daal dañ ko daal di yóbbu ci district sanitaire bu Saraya ab enquête nag ibbi nañ ko ngir xool chauffeur bi ndax nag moom bi nga xamante ni daal ci la mbir mi am la daal di àbb ay dàllam daal di daw kenn gisu ko ni mënten ba tey rek itam ci la nga xamante ne moom moo di accident yooyee itam beneen am na foofee ne ca village bu Kolona nekk itam ca commune bu Ronk maanaam accident boobu nag sax daanaka ab ci place moom moo daal daje ab oto ñett nit nag daal nañ ci ñàkk seen bakkan mu nekk nag mbir mu nga xamante ni metti na loolu tiis na loolu ndax nag jamono bi sax ñu bëri ci chauffeur si nag ñoom li ñuy joy ret moom moo di ñu ngi wax accident yi waaye itam nag leen ret moo ko andi lañ jàpp ret moom moo di xataayu tali bi waaye itam nag ñàkk déggoo bi nga xamante nag ñoom chauffeur si yenn saa yi di nga ko déggoo ci kaw tali bi bay xëccoo ñeneen itam daal jàpp ni bu ñu bëggee la nga xamante nag moom moo di accident yi daal di jeex tàkk fii ci diwaanu Sénégal leen ret moom moo koy waral moom moo di daal ñu koy renforcer li nga xamante ni moom moo di contrôle yi ba bu ko defee rek képp ko nga xamante ni daal def nga infraction ci kaw tali bi ñu daal di nangu sa permis même bu dee dañuy sanctionné ab diir mbokk yi mu ngi noonu lii moo ko doon fas tey ci xibaar yi am mbégte kontaan ni ngeen di ànd ak ñoon saa su nekk mbokk yi nag ñu ngi koy ànd ak yéen saa su nekk rek ci suñu cas yi nga xamante ni moom mooy suñu fait divers 10 jours tey nag peut-être dañuy ñëw ak yéen un peu rek ca la nga xamante ni moom moo xewoon ndax ku ne xam na ni accident bi amoon barki démb ci diwaanu Thiès foofee dafa nekk maanaam zone bu nga xamante ni daanaka xale yu bëree bëri dañuy ñëw di lang ci oto yi mais foofu nag naturellement chaque jour quotidiennement maanaam noonu lay mel xale yi dañuy ñëw lang bu ñu langee yenn saa yi am ci ay gaañu gaañu ba sax yenn saa yi tam dañ ciy xuloo ak ña nga xamante ni sax ñoom ñoo di ña fa nekk di borom oto yeeg yooyu dañuy taxaw ak kenn rek laaj ko foofu naka la mbiri demee ñëwaat ak yéen. waaw mais vraiment di tijjee masawu ki nga xam ne moo ñàkk bakkanam di masawu njabootam di masawu ay famem parce que lu méttee métti la ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax a baax bari na loolu lu mu fi am parce que xam nga xale yi aussi bon moyens yi moo amul comme moyens yi aussi bariwul ay apprenti la ñu di liggéey bu ñu wàccee xëy na peut-être weccet bi ñuy am duñu sax xalaata jël oto parce que dafay am lu leen di xaar seen kër parce que lu mu dee même bu fekkee joxewuñu dépense aussi bëgg nañu defal seen bopp yenn yi bëgg nañ jox seen bopp ndékki kon donc su fekkente ne ni tey jii mandat nañ leen sax ñoom xalaat nañ ci leneen lu bokkul ak naan dañ ciy fay oto moo tax la plupart fii la ñuy taxaw ci rond point bi di xaar camions yi bu ñu wàccee bu ñu viré ñu daw lang ci loolu nag moom mooy andi situation yu mel nii waaw. mais itam est-ce que lii maanaam bii woon moom mooy guléet wala yàgg na fi am. non yàgg na fi am xanaa kay xëy na bakkan bu ci rot moom bon damay wax ni bariwul lu mu fi am su fekkee mës na fi am aussi tamit bariwul tam man ci li ma remarqué sax xam naa ni c'est la première fois bon lu mel ni musoon na fi am mais kooku yàlla dogal na ñàkku ci bakkanam mais sonnoon na trop ci suñuy tànk la amee woon bon bii nag ñun bi ñuy gaaree juste rek la ñu fekk affaire bi am bon il paraît que nee nañu camion bi dafa tourné mu doon lang te camion bi nekk na camion boo xamante ni aussi xëy na peut-être dafa nekk en réparation parce que amul sax plateau kese la ci ginnaaw xam nga dafay tax huile ak yooyu kon donc huile boobu bon bu ci booy langee rek mën nañu tartis mais en tout cas moom saa yu camion viré booy daw lang camion bi day ñëw ba fii suñu wet nii ci wetu pharmacie bi daal di droité wàcce booy des fois sax histoire da ci am camion taxaw na fi ba tàyyi wàcce booy yi riposté ba ñu jàppante ci man loolu fekk naa ko ba tàyyi waaw léegi nag jéem a dawal yërmande rek parce que bu fekkee ne système da ngaa viré booy lang chauffeur yi ñoom liñ ciy bañ lu mel ni la ñuy bañ des fois dañuy wax naan chauffeur camion dafa soxor fekk na lu mel ni la ñuy bañ parce que oto dañoo am oto yuy liggéey yoo xam ni pour nit la am yoo xamante ni ñu ko liggéeyee cabine bi boo xasee ba fees war amatoo droit di ci teg kenn kon su ci kenn la ngee ci ginnaaw responsabilité bu ci am rek yow lay engagé loolu la chauffeur camion yi di daw moo tax xam naa des fois bu ñu tourné bu booy dawee lang ñu wàcce leen loolu nag moom mooy andi situation bi. lan mooy solution yi fii ci wàllu kaaraange ba ndax itam dañoo renforcer fii ay éléments di fi taxaw ngir tere xale yi lang wala itam lan mooy solution bi. renforcer élément moom damay wax ni moom ci secteur yëpp la war a am parce que Sénégal total moo fi am total même bu dul camion sax des fois nga gis benn mag bu ñuy may mu jéggi nga gis oto bu daw lu bari wala moto bu daw lu bari
du ko bàyyi xel kon nag donc sécurité bi moom je pense bien que renforcer ko ci secteur yëpp dafa jaadu rawatina nag ci rond point yi parce que des fois rond point bi bindoo na noo xamante ne ni camion bi pour mu tourner sax problème lay doon des fois mu tourner pono bi toj ndax ni camion bi bindoo la tournal bi gàtt nag gàttaay boo xamante ni des fois bu camion yebee poids pour mu tourner problème la kon donc sécurité boobu moom dañ ko war a renforcer ci secteur yëpp parce que lii xew Sénégal moom ñëpp gis nañ ko waaw vraiment mu nekk lu tiis lu doy waar loo xam ni vraiment lii rot ci ay bakkan par jour kenn xamul lu mu toll voilà kon nag donc renforcer sécurité moom loolu jaadu la kaddu masawaat ba tey rek ca la nga xamante ni moom moo xew rek benn booy ba nga xamante ni moom fekkee na mbir mi dañ koy bàyyi moom itam moo expliqué ñu un peu rek naka la mbiri demee ndax foofu nag nekk na rond point bu nga xamante ne rond point bu doy waar lu ne fay xew. waaw ndax mën nga ñëw expliquer un peu mbir mi naka la demee. waaw affaire bi nu mu demee mais xama booy yi bu ñu wàccee fi la ñu ñëw si rond point bi bëgg a jël oto mën a dem quoi c'est que patron yi ñu mandat léegi booy ñëw fi obligé bëgg a ñëw fi mën a lang. kon seen patron yi kon ñoom duñu leen mandat bu ñu wàccee. leen mandat daal loolu leer na moom. te ñi ñëw fi du lang quoi léegi booy yoo lang nag si camion bi jàppale si pono bi si la mbas booy bi daanu affaire bi pono bi jaar si boor bi. kon maanaam kon doon dugal lang ci maanaam camion bi léegi pono bi daal di koy mbas mu. waaw après sa jaar si boor bi boobu toj. mu tas carrément. boobu toj. waaw. bi mbir mi amee après yéen ñu ko fekkee nan ngeen mën a waxee mbir mi. gars yi ñoo tiit daal ñoo tiit tiitaange mooy jàpp tiitaange daal mooy jàpp suñu yaram daw daal daa ñu quoi waaw dama mujj obligé sax dem taxaw fee waaw kon moom kon ci saa si la daal di gis bu ñàkk bopp. waaw kon moom kon ci saa si la daal di gis bu ñàkk bopp. waaw lii ndax bu leen mu fi am wala yàgg na fi am. non nekku moor booy bi dafa daanu am ay gaañ mais dara jot ko macha allah mu ngi doon dox bi sax am moor daal mu mel ni itam Fallou laa tudd Fallou Thiam waaw fii dañuy wàcc booy taxaw si kii bi si rond point bi xaar luñu lang comme ma dadul am passe foofu ma xaar lu leen yóbbu li moom yàgg na fay am moom nekkul tay waaw man kay fekk naa ko moom waaw mu demee dañ doon daw di lang booy bu doon yéeg si kii bi par daal di surux kii bi daal aw si bopp bi pono bi moo daal di aw ci xeet. waaw booy bi ci xayma. majeur la daal waaw mais xam bokkuñ Dakar ngeen di lang fii lan moo waral loolu direct. liggéey bi la rek liggéey baax laaj rek yenn saa da ngay wàcc moom doo wàccaale dara moo tax nga taxaw di lang waaw loolu la non yenn saa ñu yëg ñu mais yenn saa duñu yëg yenn saa ñu yëg ñu yenn saa duñu yëg yenn saa tamit ñu may ñu lang ñu yëg yéen saa yi borom bi daal di koy maanaam daal waaw daan ñuy wàcce waaw mos naa am waa ba taay kay c'est la première fois de fan yii abattoir général mos na fa am moom si rond point bi waaw foofu tamit am na fa tamit bakkanam waaw xanaa borom plateau yi kay bañ ñi suñu yéegee ñu tere ñu xanaa loolu kay loolu kese fi sës moom fi yàlla moom. mbokk yi dégg ngeen loolu moo fa xew ba tey rek ca la nga xamante ni daal moom moo am foofee waaye itam am na ci koo xamante ni peut-être moom mbir yi am na lu mu ci jàngat ak itam am na lu mu ci xam moom itam dañ koy teewlu. mi sama moto laa doon dawal mais ba ma ñëwee fekk naa fee bi am ba pare mais ba ko ambulance bi di jël fii la ma fekk waaw ak fee bi nu mu demee xëy na ñun fekke wuñu mais ak sit ko gisee oto bi ni mu mel nii xëy na ci dem dañ koy ñaanal yàlla na ko yàlla jërëm yàlla xare ko aljana mu àggalee ndawam alaxira mais xëy na dafa reppoon waaw parce que repp moo tax mu dem lang si oto bi parce que oto bi camion bi amul plateau amul dara ay pono dong moo nekkoon si ginnaaw waaw te itam loolu gën na tax ma àddu si sax bu gisee wax parce que man damay dawal jakarta surtout boo xoolee booy timis gi buntu garage ak buntu lycée Malick Sy fa la ñuy taxaw rangaloo camion bu ñëw wala car bu ñëw dañuy topp di ko dàkk ji di lang ku ci daanu maara day taali loolu dama ko remarqué de trop dama koy gis de trop ci tali bi surtout ma mécanicien garage yi booy ndaw te ay xale rek nga ci waaw man li may ñaax mooy seen patron yi ak ñi leen diriger ak mag yi ñu nekkal bu ñu wàccee ñu leen di teg ci axe ñu leen wax won lu ñu war a dem def ba ñibbi ba àgg seen kër àgg seen famille si jàmm waaw parce que xale ci yow yaa ko yor ci atelier ba mais bu su génnee rek yow sa responsabilité nekkatu si mais d'abord bala moo génn nga war a xam noo koy ñaaxee ba mu dem ci jàmm parce que Thiès léegi xat na xat goo xam ne bëri na oto accident yi bëri na fi
lépp gis nañ ñu ngi ko fiy gis. kon mbokk yi ñoo ko déggandoo gis ngeen la nga xamante ni moom moo di ay kàddu seede jugee ci maanaam ña nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ci côté rond-point Mbour 1 bi ndax xale bi itam génn àdduna amaana sax fan yii di ñëw di dañ leen dicter ay kàddu waajuram ñoom itam nan lañ yéegee mbir mi ak itam situation bi nga xamante ni moom lañu dundee waaye daal lu ci mënti am Thiès kaay daal ci diwaanu Thiès nee nañu rond-point Mbour 1 foofu daal xale yi tout le temps dañ fay taxaw di fa amal la nga xamante ni moom moo di autostop ngir ñibbi seen i kër ñu bëri ñoom nag di liggéey ci gaaru Thiès ba loolu lépp itam daal nekk mbir mu nga xamante ni daal dinañ ci bàyyi xel bu baax baax di ci ñaax kilifa yi rawatina ña nga xamante ni nag ñoom ñoo faree ci diwaanu Thiès rawatina ci commune bu Thiès Ouest mbokk yi mu ngi noonu li moo ko doon fës tey ci xibaar yi am mbégte kontaan rek di leen jox di léegi suba ak jàmm jërë ngeen jëf ci ànd bi